أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور قلبي وفكرة أرشدا وليحب سلامة وعافية واجعل حياتي حياة سافية حدا لساني وحدا تفكري mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan saa borom mboolem jàmm del si nañu beneen yoon ci seen jotaayu allbidaya ki leen ko amale seen mbokkum taalibe seen donga Daawuda Jaañ si jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames di nekk ak àjjuma ju nekk tey di àjjuma war a tombeeg suñu jotaayu fanweer ak ñeent mu numéro 34 yëgulu ci baat bi dañu xaw a soj ñu war a day dal ci baabul xaydi wan nifaasi wa ma yamnaul xadas muy baab bi nga xam ne mooy jàngale règle mooy deretu jigéen deretu règle mbaax ak nifaas muy gësin ñu koy wax deretu bu am doom ak yi nga xam ne dañ koy tere ci ku gis deret jooju noonu def tënk loolu ñëw ci bayt yi mooy ñi nga xam ni dañuy gis deret jooju leen di séddale ci ñett xaaj lañ koy def mooy ku ko mësula gis kookaa ci jiitu ak ku ko baaxoo gis te mooy koo xam ni gis na ko gisati ko nag ak ku ëmb moom itam mën naa gis règle doonte sax day ku ko faral di gis akay kooku mën naa gis règle ki ko mus la gis ñu tàmbalee ci moom ki ko mus la gis deretam ci boppam maanaam mënul yàgg ba weesu fukki fan ak juróom deret jo mi gis mënta yàgg ba weesu fukki fan ak juróom mooy ki nga xam day toor a tàmbalee gis règle ki nga xam ne nag maanaam mas na koo gis am na aada nga xam ni gis na ko gisati ko nga xam ni gis na ko ay yoon gisati ko kooku moom maanaam léegi kon day am aada kon yàgg ka moom itam mënta weesoo fukki fan ak juróom kon ñaar ñëpp ci yem ñoo ca bokk yem seen deret moom mënta weesu fukki fan ak juróom ci yàggaay waaye suñ taxawee ci ki nga xam ni moom maanaam mas na gis règle dem na ba nga xam ni maanaam ndaka la mooy ñu des ci nga xam ne mas na gis règle mësta gis règle mu taxaw fa tuuti mooy kooku mënta weesu fukki fan ak juróom saa su ko naree ëpp mooy kon day sangu yi dem julli ji bu ko woor bu dee weeru koor la tombeel mu woor kon bu ko neexee bu ko borom këram soxlaa mën naa joteeg moom day xam ne kon deret jami gisaat dereti jàngoro la kon kooku da ko war a faji ki nga xam ne moom tam baaxoo na ko gis nga xam ne gis na ko gisatu ko ba am aadam kooku tamit lu mu yàgg doo weesu fukki fan ak juróom mukk lu mu ca teg day daal di sangu di julli ji woor bu ko borom këram soxlaa mën naa joteeg moom kon nii fukki fan ak juróom mënta weesu lu yàggaayu deret ki fan ak juróom du ko weesu fi taxaw ci ki nga xam ne moom baaxoo na koo gis kooku maanaam day xool maanaam yoon yi nga xam ni maanaam yoon yi nga xam ni baaxoo na koo gis maanaam tey weer wi daf koo gis maanaam ñeenti fan la koy gis deret ja jeex weneen weer mu def ko ñeenti fan deret ja jeex weneen weer mu def noonu ñeenti fan deret ja jeex kon kooku dañ naan am na aada kon kooku dañuy wax ni aadaam ci boppam kon ñeenti fan la su fekkee nag kooku maanaam tolluwaay ñeenti fan boobu dem na ba weesu tey weer a ngi nii ñëw mu dem ba ñeenti fan ya deret ja continuer nga xam ni daggut kooku dañ naa ko kon day tuxoo ci aada jooju léegi day yokk ñetti fan ci deretam jooju mu daan gis xam nga aadam ñeenti fan la woon léegi tey day yokk ñetti fan mooy fa muy wax wa intamaada wala fa intamaada dañ ci ñëw léegi kon da ngay yokk ñetti fan léegi soo fekkente ni yokk nga ñetti fan su deret ja daggut demal sangu ji julli ji su la woor waree nga woor bu la sa borom kër soxlaa mën a joteeg yow kon mi ngi noonu kon ñetti fan ngay yokk léegi su fekkente ne weneen weer dafa ñëwaat yàlla dogal ñeenti fan moo doonoon sa aada waaye nag tey weesu nga ko kon da nga léegi kon sa aada yu ñoo cay tuxoo ñëw ci juróom-ñaari fan yooyu nag su ñëwee te daggu da nga cay yokk ñetti fan ok
noonu nga koy toftalee yokk ca ñetti fan su fekkee ni da ngaa tuxuwaat ci jeneen aada ñëw léegi sa aada fukki fan la ñetti fan ngay yokk ba léegi fekk weesuwul fukki fan ak ñaar ñetti fan rek ngay yokk su fekkee ni fukki fan ak ñett la kon ñaari fan dong nga yokk su fekkee ni fukki fan ak ñeent la kon benn fan dong nga yokk kon daal deret du jéggi fukki fan ak juróom kon loolu lañ doon jiital ci wàllu deret su desee nag ki nga xam ne moom aji ëmb la ki ëmb tey gis deret kooku deretam maanaam mënta weesu moom itam ñaar fukki fan du ko weesu moom itam waaye nag ci kaw maanaam ëmb ba mat na ñetti weer maanaam ëmb ba day mat ñetti weer jëm kaw su fekkente ni nag mat na juróom benn weer ba baa muy yegg ci diiru maanaam gësin kon su boobaa moom yàggaayu deretam weer lay doon du ko weesu kon mi ngi noonu ñooñu ñooy ñi nga xam ni dañuy gis deret loolu ab tënk la woon su ko defee ñu ñëw ci bayit yi dañuy jëkk a indi rek li aju ci wàllu deret su ëllëg deret yi règle suñ ci dajawaatee incha allah ñu doog a indi lu jëm ci wàllu nifaas muy wasin bon téere fii la ko tàmbalee mu alxaydu dammun xaarijun ka kudrati min qabli man yaamilu aw ka sufar mu ne xaydu maa ngi jégalu ci baat bi dañoo xaw a sotti mu ne deret mu ne alxaydu mbërëg mooy règle dammun deret lay doon xaarijun ju aji génne ci fan min qabli man yaamilu ci kanamu koo xam ni maanaam ci aada toll na tolluwaayu ku mën a ëmb mën naa ëmb ci aada ci kanam kookee lay génne couleur ba ka kudratin mën naa mel ni kudra waaye aw ka sufurin mën naa mel ni tam sufur mooy mën naa doon loo xam ne dafay xàll man dafay soom dafay mel ni lu gel kon daf lay wax rek couleur yi nga xam ne mën na koo doon waaye loolu mën naa aju tamit mën naa doon loo xam ni maanaam ci environnement bi ngay dund mooy ci xëy na réew yi ngay dund yooyu mën na caa amuk coppat mën na caa soppeekoo kon loolu mën naa tuxu waaye di la limal rek andil la dina doon maanaam couleur yi nga xam ne mën na koo doon kudra nag moom na ñu wax ni tamit mooy mën naa nekk loo xam ne comme ndawal yàpp woo doon raxas noonu muy xonqe mën naa mel noonu waaye mën naa doon loo xam ne xëy na day xaw a lu jàll ci wàllu ñuul waaye mën naa doon loo xam ne sax day mel ni lu jaune ça dépend kon mi ngi noonu ay couleur rek yu mu la doon jox la di la deret mën naa mel noonu kon ay melokaan rek la doon indi foofu su ko def mu ne aqalluhu gën gaa niiwam maanaam gën gaa niiwe deret tufaatan mën naa doon benn jañ mooy lan mooy mën naa toq rek ndax yu dagg kon donte génn toq la it du tee maanaam des na ko jàppee deretu règle laa fi la idda du caagi noonu nag ci idda bu doon idda moom du mën a nekk loolu idda moom lu gàtt day mat ayu bis baa bokk lu gàtt day mat bis wala ba xaaju bis moo tax mu laa fi la idda du caagi noonu idda bu doon ci iddawu ci idda dañu la passé nga iddawu kon su boobaa du génn dagg googu genn deret genn toq deret rek mooy tax ñu ni kon gis nga deret déedéet kenn du ko compter kon faaw mu mot bis wala mu mot xaaju bis jëm kaw kon loolu da ko ci génne moo tax mu ne laa fi la idda du caagino idda wa nisfu sahrin mooy la ma la waxoon ni la genn wàllu weer lay doon mooy fukki fan ak juróom mooy yàggaay ba aqal la ci gën a tuuti moo defaatan genn jañu waaye la gën a yàgg ci gis deret mooy benn fan lay maanaam fukki fan ak juróom lay doon fii nekk na ca aqsal muddati la gën a sori ci wàllu deret kon la gën a sori mooy fukki fan ak juróom la gën a néew kon donte genn tokku la loolu des na ko jàppee dàmm muy deret léegi nag mu ne fa intamada su fekkente ni dafa jéggi ak damm daraja fawqa la aadaam mooy li ma la doon wax ne la su fekkente ni dafa jéggi sa aada bi maanaa dangaa amoon aaday fukki fan ak juróom dangaa amoon aaday ñeenti fan
kon su ko nammee jéggi da nga cay yokk ñetti fan loolu laal doon wax léegi nag moo tax ma ne istazharat kon kooku day néggandiko salaasan ñetti fan mu'taadan ca la baaxoo woon kon la nga baaxoo woon a gis règle da nga cay yokk ñetti fan waaw kay waaye nag moo tekkee ni xataa isa jaawaza le feek jéggiwul nisfu sahrin fukki fan ak juróom mais nag le feek jéggiwul fukki fan ak juróom bi maanaam mal jaaraat ci mooy danga amoon aaday ñeenti fan kooka su fekkee daggut derje daggul dañ ci yokk ñetti fan waaye su weneen weer ñëwaatee nga am léegi aada ji day toxu dem ci juróom ñaari fan dañ cay yokk ñetti fan su aada ji jéggee dem ci fukki fan su daggul dañ cay yokkaat ñetti fan ba léegi su aada ja jeexul dëggut léegi am na ko fukki fan ak ñaar aada ja dëggul ñetti fan dong nga sañ a yokk su fekkee ten aada jooju nag jóge nga fa toxu ci aada yi fukki fan ak ñett kon ñaari fan dong nga sañ a yokk su fekkee ne aada ju jég nga ko ba léegi ci aada yi fukki fan ak ñeent kon benn fan dong nga mën a yokk kon mi ngi noonu looloo tax loolu moo tax man xataa isa jaawasa nisfu sahri mi ngi noonu fa mustaadatun ka hukmi tuhri kon day amee maanaam atteb laab day amee atteb laab kon dañaa yow mii laab nga te man sangu ji julli ji su la sa borom gër soxlaa mën naa jote ak yow kon mi ngi noonu kon daal deret du jéggi fukki fan ak juróom mu toxu dem ci wa xaamilun mooy aji ëmb fii sittatin ci sitat aw fii aqalla ci lu gën a néew isruuna fii ma fawqaha sahrun kamal léegi dafa lay wax ni ki nga xam ne moom aji ëmb la nee na kon kooku li gën a sori ci maanaam fekkente ne feeg jéggiwut ñetti weer le feeg jéggiwul ñetti weer kooku ñaar fukki fan moom mooy doon li muy gis weer su fekkente ni jéggi na ñetti weeru dem ba juróom benn weer kon kooku weeru mat sëkk moom mooy doon maanaam li muy gis mbaax kon weeru mat sëkk la doon waman taqatta bu fekkente ne day dogatoo di dagg di dem di ñëw as-suhruha maanaam as-suhruha maanaam ak laab gi léegi tey day gis deret mu dagg suba du ko gis ginnaaw suba mën na koo gisaat loolu la ñuy wax buy daggatoo waman taqatta mooy buy daggatoo di dem di dëlk kooku nan lay def nee na tulaqaf day toftale maanaam nee na kon kooku day toftale ayyaama xaydiha maanaam fan yi deret jami gis faqat dong kon fa xaqahu kon xam kooku moom mooy su fekkente ne day daggatoo di dem di ñëw kooku day compter léegi dañ laa wax ne la gën gaa yàgg fukki fan ak juróom la léegi ki nga xam ni gën gaa yàgg fukki fan ak juróom léegi tey ci am na aaday ñeenti fan yàlla dogal tey muy daggatoo tey daf koo gis suba du ko gis day compter fan yi mu koy gis rek waaye du ci gën a fukki fan ak juróom diggante yooyu tey bu ko gisee tëbal suba ginnaaw suba mu gis ko kon dana am naa ñaar bu toggaatee ay fan mu doo ko gisaat dina am naa ñett ba yéegi ci aaday ñeentam jooju su ko fekkee ni mat na te fekkee ne deret jooju maanaam daggut kon su boobaa mooy tam day xam ni kon yegg na ci aadaam day daal di ni kon moom fii la mën a yem daal di sangu dem julli ji su ko woor waree mu daal di woor su ko borom këram soxla mën naa joteeg moom kon mi ngi noonu yooyu mooy li ñu indi woon incha allahu taala suñu dajawaatee nu indi li nga xam ne mooy aju ci wàllu wasin kon mën naa cee jaaraat bu gaaw rek mu tënkaat ko ni ñiy gis deret ñetti xaaj rek ñooy gis deret ci jigéen ñi mooy koo xam ne mi ngi tàmbalee gis deret mooy koo xam mus koo gis ak koo xam ni maanaam baaxoo na koo gis nga xam ne gis na ko gisati ko ak aji ëmb ñii ñooy gis deret ki nga xam ni maanaam da koy door a gis lu yàgg mënta wees fukki fan ak juróom ki ko baaxoo gis nag nga xam ne gis na ko gisati ko kooku moom itam mënta weesu fukki fan ak juróom su fekkente ni dog na traité dog na bu dogale ca yam day sangu dem julli ji su ko woor waree mu woor su fekkente ni nag ki nga xam ne bu dee nag ki nga xam ne moom itam maanaam baaxoo na koo gis ki nga xam ne moom itam baaxoo naa gis loolu di deret nga xam ne am na aadaam nga xam ne aadaam ñeenti fan la kon day yokk ñetti fan su fekkente ni yokk na ñetti fan bu daggee bu dëggul day dem sangu ji julli ji su fekkente ni ki nga xam ne aadaam juróom-ñaari fan la moom itam bu daggee bu dëggul yëpp maanaam da cay bu daggee wala bu dëggul da cay yokk ñetti fan
su fekkee dagg naag daggul mu dem julli ji. ki nga xam ne aadaam fukki fan la ñetti fan la sañ a yokk ki nga xam ne aadaam fukki fan ak ñaar la ñett lay yokk te feeg jéggiwul daal fukki fan ak ñaar ñetti fan ngay yokk su fekkee ne jéggi na fukki fan ak ñaar aada ja dem na ba fukki fan ak ñett kon ñaari fan dong lay yokk su aada jàmmatee fukki fan ak ñeent kon benn fan dong lay yokk deret du weesu fukki fan ak juróom kon mi ngi noonu ñi ngi jégglu bu baax a baax a baax yu yuridu ilal islam mastataatu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu